daleen ak jàmmi way politique yi fi mu toll moo di dégg daali ëllëg ci dibeer gi gannaaw ñaar fukki fan yoo xam ne dañoo duggoon réew mi doon dagaan baatu askan wi di digee di campagne di wax mu dem sax ba jaraloon leen ay fitna bile yoon lépp delluwaat na ci askan wi le quotidien bind ci aw xëtam la voix au peuple suba ci dimanche bi la askan wi di duggaat ci mbañ gàcce yi ngir tànn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi député yi leen war a teewal ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale nara sos itam fukk ak juróomeelu législature bi le soleil national ne gannaaw discours yu bari dugg ci urne yi moo ci des Sud du Quotidien ne carte yi kay mooy leeral carte gi Vox Populi ne wuréew a dem na këng waxi makk dem dañ tàlli bagg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb ku nekk dinañ xam la nga ma ne général Jean-Baptiste Tine mi ministre de l'intérieur nara organiser yi les élections ci enquête yéene kaay ne li leer te wóor moo di ne dina leer dina jaar yoon Tribune ne yi les élections falum député majorité wala cohabitation ban la ciy doon Bougane Gueye Dany ne bisub dibéer bi yamook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre taarix dina ko bind te itam nag bés la boo xam ne dañ cay tànn dëgg wala wax lu dul dëgg Thierno Alassane Sall ne électeurs yépp nañu jóg taxaw dem voté ji taskatu xibaar yi nar cee amal taxawaay bu am solo mi ngi Maram Ndiaye mi jiite jeune reporter yi di woo reporter yi ñu def seen liggéey ci ni ko métier mi santaane te yam ca point actu fesal ci aw xëtam mën nataali candidat yi gënoon a ràññeeku ci bileb campagne le public ne gaa yi kay campagne nañu ba noppi ñeen fukk ak benn liste ñooy xëccoo yi élection waaye ñoom ñëpp peuple bi la ñuy déglu di askan wi nga xam ne lu campagne bi riir ñoo ngi ko doon xaar ca dal ga L'As Quotidien Pastef dafa jàkkaarloog taarix ndax lii histoire dina ko bind lii Quotidien suba la lépp di leer journal ne fa di delsi ci enjeu yi am ci yile élection Ousmane Sonko mi jiite listub nguur gi ne xuuf pa lare wala waabale bu ci gaa yi bëgg nañ jël waaye suba loolee la bëgg Abdou Mbow ci susu aane jox Ousmane Sonko majorité ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale loolee mooy tekki ne tàbbal nañ réewum Sénégal ci guta goo xam ne kenn xamul fu mu jëm Barthélémy Dias mi maire bu Dakar jiite itam listub sàmm sa kàddu ne dama ni man ndaanaan la Amadou Ba borom jàmm ak njariñ ci Walf Quotidien lépp daal na am ci jàmm général Jean-Baptiste Tine ne élection yi lépp dina leer te dina jaar yoon colonel Cheikh Sarr moom yoon bàyyeegu ko Les Échos ne ci mbirum Doro Gaye lañ ko tudd ba tax ñu mandat dépp ko ba jamono ji moo nga ca kaso ba waaye nag lépp lañ koy tuumaal colonel bi wet dina ko ba mu set boole ca di ñaan bàyyim néggandiku ci juge d'instruction 3e cabinet seen tifi leexoor jib na fa libération yéene kaay ne dëbb li njaa gu toll ci ñeen fukki milliards ak lu topp moo fa am topp leen ma ñu xooli journal Record yéenekaay bi ci Ismaïla Sarr la xëy journal Groupe Futurs Médias bi ne Ismaïla Sarr fi mu toll kenn xamul lu muy football